ba may bëgg a dem. ba muy bëgg a dem nag. mu ne ma dama bëgg nga jaar ndaam seet sa baay Serigne Abdourahmane Lo nga nuyu ko. Serigne Mouhamadul Moustapha ne ko dama bëgg nga jaar ndaam seet sa baay Abdourahmane Lo nuyu ko. soo demee Daaru Salaam nga nuyu sa baay Cheikh radiyallahu anhuma. boo demee Daaru Salaam it nga nuyu sa baay Cheikh radiyallahu anhuma. ma dégg ndigalam loolee def ko. nee na mu dégg ndigalam loolee dem ci kilifa yooyee. baay Abdourahmane Lo. nee na góor gi Abdourahmane Lo. ba ma ñëwee di ko nuyu. ba mu demee yeggee ci moom di ko nuyu. mi ngi sol xaftaanu kotanaat bu rëy te loxo yu yaatu. booba xaftaanu kotanaat la sol boo xam ne borom loxo yu yaatu yooyu la. àgg nag man ci waxtaan. nee na ko rek góor gi Abdourahmane Lo àgg naag moom ci waxtaan. ne ma maa ngi bokkeek sa baay ca cekkeen. ne ko maa ngi bokkeek sa baay Alxaaji Malick ca cekkeen. Joosi Sekk. ca soxla suñuy wax Joosi Sekk. mu ñaanal ñu dem. su ko defee góor gi Abdourahmane Lo nag daal di leen ñaanal ñu door a dem.